Donte am nañu makkan association des femmes tanneuses de mer ñi ngi jakonté ak ay jafé jafé ngir motti liggéey bi nga xam ci mo lo fi seeni mam baye wa ci défar ba ba ci jaay ba ay jafé jafé kessé lañu dinañ ci jokko ak ñi nga xam ci ñom ño ngank association di présidente bi jamono liggéey di trésorière ak ñi di membre simple ak lan nga occupé ci association ak ban association salam aleikum mbolom ma len ni sen tour sen sant di contente sen déplacement ak sen ñeu di wuti ñu ay information nang tudd saw jotta ba président des tanes de mbé na la plan xagna ni moy bis te présent ya mata fantre yenen mam bi mom ni ñep ni me nak ko fi dafa bette xagi demb lon ko wax dañu may ñet sax su amé ban parce que de deej bi la ñepon mon trat sax su amé sa bax na demb lon wa donc fi nek fi moy fan fi moy tanere bi ok ci moy tanere ag na wala agul ligé agul mom soko xolé sax xamni agul ok lan ngeen fi liggé en presse ñu fi liggé dañu wulé def jaré ñu lepp lan defa dari fan ngeen koy jëlé yan produit ngeen di utiliser dari fan ngeen koy jëlé dari mom Dakar lañ koy jënde bu bëggé jar yu baax mom dañuy dem ba Seras jënd ko soko jëndé Seras ci ko soko indi fi nga soko defa soko defaré nak ni ngi liggé su liggé bi sun mami baye lu ba légui parce que yenen produit daanu am né légui mo tan tan ko am ni lo liggé bu jëk sun waji diko liggé ba réñ ni ko né liggé liggé bi mu sañu nak liggé bu jëk fi ni am né liggé yu bess mais ba légui dal amagun ko amagun machine ci war amagun éddi ci am dal amagun ko ni ngi dig nak mais accès gul xeyna lu jot yom dafa jotago rek sa jotté dañu da bu jusqu'à présent mettre traditionnel ni ko mom lay liggé liggé bi metti na lol ku ñu xamni gis xamni metti na parce que sunu parents yi danaka mom la non defo joge kon bu sañon tay ñu ñu dépasser niveau bi wañ ci lan ne bo lay liggéey bi tam neexul nga liggéey paré do gis ko ko jënd do am ko ko jaay liggéey ci est ko liggéey ko defa tek problème bobu am na ko problème jaay gën tam Dakar ngay dem nga am jëru bax wala da te parce que yi baxu fi ne bo ci liggéey day yaax donc lan ngeen di xaar ci autorité yi pour que ñu defarat dorop bi ah wa wax na xam nga tam dañuy ñew rek ndax wax deug yalla ñu fi ñew balé na wax deug yalla ku ñew kenn ku ne wax nga da nga ñew mais na xam na ñi ci yoon yi daanu ñew dañ li commencé non mi bi mu samé commencé non mais agogul mais xam na dañu ko agal leen tam non la rek xam nga dañuy ñew wax la ku ñew wax dem ku ñu wax dem waan taxagul daal ñu gis mais na ñi yaakaar parce que mom ko la di tok togal diko xaar dina ñew donc ku leen doon wara jappalé tay en au juste lan ak lan ngeen wara soxla ñu doon jappalé li jitu mom ni defalon suñu bëre bi mi reen nako bama ag utal na ay machine waaw defalon ay mbar xam nga li mom ñax ni gis nga amon mbar yo xam tay bu doon taw gis nga fi fi lay seug ki ne fe ne fe ne mais suñu amon ay mbar yo xam tay dem de bout a bout nday ni ci bir ñu ne ci bir kenn ku ne amna nday yo xam ni dañuy nekk ñu nekk suñu amon non lol dana bax bu ñu ko ko ci jappalé produit yene utiliser produit naturel la wala produit chimique ñun produit naturel la ñuy liggéey bu dé ñom ñi indi ñom do ñom ay chimique lay doon ok yeneen produit mom chimique lay doon mais ñu liggéey mom naturel ba ñuy liggéey wa nak problème nak moy ndjay mi ak ñukoy jënd ñu lool moonu gëna lool moonu gëna sonu problème ndjay mi gënd parce que mënu no jaay mënu no jënd nak importé bi kenn mënu ko téy kenn gëndatu ko xam nga dal li nga son importe la dalu oudé mom deug deug suma ko gisé ngay dé amna won barétu ndax talon bi daro nak lay doon ci kaw déru xar lolou dañ da jënd déri diko tent couleur bu né lé nak dara yaangi ñew naturel am problème bob amna ko am concurrence ko ah concurrence tan ko jogu fi naar yépp ay mu Dakar ak Sénégal yépp ay ñepp am problème même ceci bi mais ceci bi lay ñepp ay dund bo da jaay jaayatu mais mé bo di liggé ci jaayo nak ta taxul mu neex ko di ko wara gën ñom di gënnu nako li wess mé ñu alay gissé bu da am ay commande sak da na gën ci der na wala mo mais su ko jallé benen oudé bu len dama koy gën fi jënd ko
dina nak nak dina nak deru kat kon deru ñew nga yépp ay deru importer la du er dal ñu xam nga sun deru ñuko fi jënd ñi liggéey ko rek ñoo ndombe d'accord té mënoo jënd sun deru yépp wala amna ay client yo xam dañuy liggéey deru ki kuli yek yoy ñom ñu jënd deru nak mais pas fi sax koy jënd diko yob diko jaay diko yob ci lumay diko jaay mais à part su jallé mom wudum na gaay bu dama jënd deru nak wala deru gaay ci gaay à part mu alagi sa té temps en temps lay am commande du tout temps da koy am wala mu ko jallé ken jënd ko fi machallah ñi liggéey tek di jaay par ben par ñaar bu ñu ko liggéey neexon na machallah bo liggéey fi bo radim semaine bo joggé fi dem Dakar syndicat bobu machallah bobu village artisanat ñepp dañuy gën def liggéey sag bo ñëw taxaw so amé der bi normal ci bo ñëw do taxawé dañ koy yenn sa bop da nga dem Dakar lay entre 10 jours fi na fi nek sax jaayoon da nga leen di yëram amul sax place sax buñ tok bay jaay place sax amul nok fa ngay jaay bobu juma ji lañuy jaay tay nga jaay suba mais lool bo de nga dekk ngay bayyi sey ki mënoko ba mi neex da nga daan dem wax deug yalla difa jaay mais legi mom ça fait des années ngeen dem wax ñu tok fi dal luñu jaay am luñu jaay fi na ba feug tay so demé ubbu won la ñu defar ba paré yu mu jaay non taxul liggéey ne lool da bëgg nañ ci am au moins ñu importé bi ki ñuy gën suñu deri wala mënunu ko baat ñu indul ay machine yo xamni une formation yo xamni au moins dañuy liggéey comme deri yi importé ñu mën ko liggéey di ko def comme non ñu diko jënd sa la problème do nak mo fi dess mom légui ñu ngi duggé won ci mbass mi mba mbass mi gënto yaq seen liggéey mbass mi wax deug yalla yaq ko na liggéey fi yaq ko nako vraiment xalé yaangi nga tok kat ma yo jabot do liggéey do gis ko jënd ni jënd mën no ñew ni jënd mën no jaay wa nak sant nañ yalla fan yi pass deug yalla parce que nak bi Macky Sall joxe ci ci mbass mi dimbali dimbali ñu té dana ci deug yalla bokk nañ ci vraiment xeyna metti won na dem na wax deug yalla ba wañé ko na lo ci ñepp parce que ñu sant yalla gis nañ suñu xol ma sha Allah man appel ngay lancer population ngay wala autorité yi autorité dama autorité dañ len ñaan ñu ñew defal ñu edd jappelé ñu parce que il faut ñu fakk li mom ben nit mënu ko def ñaar nit mënu ko def machine cher na mais bu do autorité bu kenn ko ne da nga sét la nga mënu nga ni li mako dimbalé tanal def sa participation ha bu ñepp défé autorité nek nek ngaay doom ngaay yépp kon yaakaar na affaire bi paré na bu yaak mais bu kenn bëggé def wala au moins ñu xaar ñeneen joggé ci ñu dimbalé mais nak wa dëkk mënu ñu dimbalé parce que ay doom ngaay rek fi nekk machallah bu kenn ko ne defon indi li nga am sa moy am ni li kat ñoo bi machine tal ñoko dimbalé naari kene indi benek indi benen yaakaar bu yagge lepp dana mat man dañ ko xaj autorité meke autorité yépp nak ñepp xajale won amul kenn xaj ak seen ñepp lañ ci wo ndax kenn ko ne nak amul lu sa sa li nga xam muy sa taranga nak li la sun wajju di baye ñi ci sant yalla nak ma ngi di nuyu bu baax kenn ku nekk ci tour sa sant ah dama complété tout ci saw jottu rek wax danaka wax la wax yépp am nañ ay jafé jafé waye nak amna ay financement yo xamanteni mi ngi fi sëñ dafa ag waye mi ngi fi ndax lu melni pakasen amna xaas bu bari bo xamanteni dig nañu ko pour defaral ñu ko culture bi ak ay douche ak ay mbar ba motax collectif bi ñew ba fe mu yëm da fay aggul nak waye dañ ko commencé ni nak ana xanda dañ ko yeggal ni digg ni dañ ko yeggal ci am nañ ci ñew yaakar muy douche ak mbar ni ak collectif ah dess nak fi tam ci ginnaw fo xamanteni nak lolu amaguñu financement bu ko mëna clôturer parce que dañ ñoo fi ci final dañ koy clôturer def fa lu melni ay garab bu ñam nak comme ça bu amé ñam nak buñu sonu ci uti ñam nak bu ko défé machine yi sew do wax tamit lu am solo la parce que liggéey bi traditionnel la war nañ dépasser dem ci moderne bi machine yi mu melni que machine yi cher na cher parce que machine yi presque buñ ko déssé ñetti machine la rek muy biñu wax flon ak épileuse ak esserneuse wa danaka cheruñu bobu séray buñ ko amone day gëna faciliter suñu liggéey day gëna yok suñu liggéey parce que liggéey traditionnel dafa 10 dafa metti ci jigéen buñ amone machine yoyu dina tax importé bi wañé ko ci ngaay bu baaxa baaxa baax té buñ né dalu ngaay deru ngaay mo tax ñu wax té dalu ngaay wërna adina
wurna adina bi yépp kon buñu défalon ñu ñol machine défal ñu formation wa itel duñu dakk liggéey dinañ ci gis suñu bop bu baax waaw ñu wax ni ka dal loolu mom buñ ko amone dina baax waaw bu ko passé tamit monsieur le maire mom wax deug yalla jambar la jambar ci ñun bu baaxa baaxa baax ah bu dolé la ñu jël waaw ñu koy sant bu baax taxam ni mom jambar la waaw ñu koy talal loxo rek diko ñaan mu wutal ñu dol ñu ay partenaire rek ba ñu mëna japp mën ñu jappalé bu baaxa baax assalamu alaykum ma ngi ñu kenn ku nekk turam ak santam di contane nak ci seen ñew parce que amna lu nga xamantene buñ ko bëggé fam wara ag xam nga buñ ko fa mëna agal kon duñu dajé ñu mel li yeen yeen ñu mëna agal suñu mebet ko ñu bëgg mu agal man nak bo xol yaama wax na wax ci sawda wax na wax waye man fi may ubbi wax ci rek moy fi nga gis ci biir li fi ne ñu mën ci tegg bëtt suñu mag ñeeku fi bayyi woon bo wax leg ñaat at la li fi mag ñu joggé ñun ñoo ci dess bo xol te ay mbaara fi nekk kon xam ni ndibal bi mag ñi amoon ci seen jamon ñun bu ko amoon dépassé ñu kon ñun ndibal bi def na ci ñu bu baax xamna nak ñuy gis sun bop mais dess na ñu ñaan yalla nak li nga xamni jog ngeen ko dox ñew ñu wax li nga xamni moy suñu soxla yeen ngeen war ko jotali yalla mën nako barke ci seen lamay ndax xam nga ni bo xolé li xam nga tay wu ndox ci kuy liggé ay mbaar ka fi nek tay mbaar mi nek biir bu yaat won yaat way ba ca war kon mbaar yi du fi nek kon dañuy dugg ñepp ci biir waye gatch nga la ma suñu mag ni parce que ñom ñofi bayyi lu nga xamne tay mën nañ ci tek lox ñun fiñu nek ni ñaat at ñong fi nek kenn ku nek nga le gaw tay seen u tay sakken baax kon dibal bi dess na bu baax kon ñongi talal lox yi nga xamne ñoonu bo ñoo wara dimbalé wulli kat yi ñu japp leen baax dess na li so do wax nak deug la nak sal nimbal lim doon joxe gis nañ ci suñu bop waaw sant yalla parce que nak nit tamit lo am nang ko wax c'est ça waaw gis nañ ci suñu bop waye nak dañu ñaan yalla mu yok waaw kon nak yi dañu lay gëreum ndax suñu liggey day soxla ay masque day soxla ay gants day soxla ay pack ak tenu biñu sol dal yi dañu yëpp boy xol amuñu ko dess na bu baax parce que yalla mo binto yamale ko yaama tawal mën nañu indi tenem ba mat xali diko indi sa du ko indi bala mu wala neex te ñu ñep ñu masse bobu lañ ci gëna jëk suñu bop kon soxla nañ ay teñ masque gants teñ bu ñuy sol ay dal parce que li ñuy liggé nak xal nga du produit chimique bi ñuy wax mais tamit chimique la parce que yaang koy noy waaw amna lu ci nekk waaw te nak ay jigeen ñu daan suñu doole yoss suñu njabot ci li ci lañu yaakaar suñu njabot suñu dom suñu kër motax ci mbass mi metti wona torop tok ñent be jurum weer liggeyo nga yor kër dafa metti ay la ñuy sant yalla bu baax tan ci lu mi netti rek tan nak fekke na ko ku fekke wu do netti ko nak ñoo ngi sant yeen di leen gëreum ci déplacement bi ngeen def ñew fi laaj li nga xantane moy suñu jafé jafé fi ñu ko waxtane nak ñu tim bu ngeen yeggé bu ngeen ko waxé tim yalla ko yalla barkel ci seen lamay jërëjëf kontaan nañu jërëjëf Ndonte am nañu makkaan association des femmes tanneuses de Méré ñi ngi jakonté ak ay jafé jafé ngir motali liggéey bi nga xam ci mo lo fi seeni mam baye wa ci défar ba ba ci jaay ba ay jafé jafé kessé la dinañ ci jokko ak ñi nga xam ci ñom ñoo ngank association di présidente bi jamono liggéey di trésorière ak ñi di membre simple